Assalamualaikum. Tok de yaay sama ñew di leen nuyu, di leen ziar bu baax, di leen jox seen wàccu waay. Ñewon nak tay ji ci nawet bi, te xamne marché bi mom masha Allah aw na saf sap, dara amul. Ma daal di ñew indi leen tay ji togu nawet yi rek la bëggoon di duggal nak. Waaw. Tay ji ma ñew indi leen ciu jënd, ciu bëgg lañ koy wax ndax ci soosé yi la ko jëlé. Ciu bi ciu bëgg la bo xamne dina day am crevette, dina am tuti rek wa poisson fumé bi mo koy fumé tuti mu saf sauce bi gëna neex machallah. Dina am djéj tuti yo xoss ci sauce bi, dina am soplé, dina am tomate fresh bo xamne lu tollok ñetti dom rek mu bañ bari. Soplé bi ñetti dom la jël haché ko ni ba mu sew. Tomate bi ñetti doomu tomate yu xaw dijj tuuti mom lay jël haché ko nonu. Ñaari kuddu tomate soxlawul muy bari tomate trop. Dina am légume mom ñom ni nako waxé sax jaxato rek lañuy def ak kanja, mais ma ci yokku tuuti carotte rek pour mu gën ko. Légume yakul dara, légume mom du yak, ay vitamine rek la. Dina def nokkas bi, oignon, soplé, laaj, poivron ak ay kanishi. Man nokkas ko benn nokkas bu neex daf ci dem. Ñu daal di commencé recette bi nag ci bismillahi rahmani rahim. Waa tey nag dama leen di présenté waale seen épice. Seen épice moo nekk noonu bu aadama, moo nekk nii nga xam ne épice yu neex la. Moom dafa ñëw rek ànd ak man si sama biir waañ, jàpp si waañ wi ba pare indil ma épice yu neex macha allah. Kii épice ganaar bi la, wanoon naa leen ko assaisonnement baa ngi noonu. Kii assaisonnement pour viande la, kii pour épice pour biftek la, kii épice kaani la, kaani jamaïcain bi ah moo nekk noonu. Lële épice moom kii bi la ñu koy waxatee poulet moo nekk noonu ci roq bi, ak pot yi paquet yu ndaw yi. Paquet yu ndaw yi neex na, yomb na waaw, ndaxte moom ñëpp ci mën a jot. Am na ay tin, am na épice kii bi à l' italienne bi, am na laaj en poudre, ay en poudre bi am na ko, am na soble en poudre, paprika, tamarin. Tamarin bi noonu la nekkee si ay ceebu jën, yaasa, fépp lañ ko mën a def muy safal ci nii. Ak nawet bi nga xam ne marché bi amul dara, dinañu dooleel tuuti ci biir waañ bi, ñam yi xaw saf tuuti. Ñu ànd ak bon seen épice bu aadama, ñu daal di préparer recette bi nag, toj ko benn par benn. Waaw léegi gis nga damay daal di xorom jën bi. Jël naa épice des Caraïbes la tudd. Moom dafa am ay laajab yépp a ngi si biir macha allah. Dafa neex si jën buy fiiriir, neex si ceebu jën ak yépp macha allah. Ak tuuti kii kaani chili en poudre ak xorom. Waaw moom laay ñëw daal di ko sotti nii si jën yi, maasale yépp ba mu maase. Yep, si biir jën yi nag léegi nag mun naa fii réer jën yi. Léegi ma commencé saaf jën yi. Faar mu doore. Léegi gis nga maa ngi saaf jën yi di ko firiir, presque pare na. Plaa bi nag dama leen ko fàtte wax, plaa la boo xam ne jën yépp la àndal, lépp luy jën firiir, lu mu sew yow sànni ci tuuti bu doon xaaj jën waa liber kii ni ñu koy waxatee comme fumé bi sax baax na, da koy neexal nga daal di defar sa bëgg ak taw ko sa sos bu neex, du jël légumes yu bari soo ko yekkee macha allah. Léegi nga daal di setti jën yi, setti naa benn bi. Nga boobu saaf naa jën yi ba pare, léegi li may def mooy daal di rosi tamaate jeeg soble si. Waaw léegi gis nga def naa sama ñaari daggu yéet ak tuuti xorom, moom lay daal di ñëw rosi.
ci ci soble ci doore. Léegi ma daal di ci def tamaate ji. Ci ci mu dog. Lii nag laa leen doon won. Kii dama baxaloon boppu crevette. Crevette yi laa baxaloon, maanaam boppu crevette yi sax. Ndox bi ma baxalee crevette yi, comme toog bi dafay am poudre crevette, au lieu que ma koy jël di ko si def ndax xaw ma ndax am na suuf wala déet, léegi dama ko sotti ci biir ndox mi, bàyyi ko noonu mu infuser bu baax. Su wàccee ba nëxit yëpp wàcc ci suuf, moom laay ñurugee. Waaw, dafay safal toog bi, bu ne ndox mi mi ngi sax sax, moom laa nar a ñurugee. Waaw, mooy crevette bi, ndox bi ma baxal moom laa jël def ci poudre crevette bii, nga def ko fii moo gën mu infuser ndox mi saf, nga daal di ko segg, moom laay ñurugee. Waaw, léegi tamaate ji dox na. Léegi damay jël la waaw ma fay kaas bi, ndoxu crevette bi moom laay jël nii, waaw di ko sotti, moom laay ñurugee. Moom laay ñurugee cuub bi, waaw ma tolli tuuti rek. Waaw, léegi gis nga nëxit bi ci suuf, nëxit baa ngi nii ci suuf. Léegi nga koy def nga def ko nii, moo gën a sell, moo gën a sec, te mooy gën a safit. Waaw, léegi nag gis nga damay ñëw naa di dëbb nokkas bi. Am na soble, am na oignon vert, kaani chili moo nekk noonu, am na poivron ak tuuti épice poisson bi te Caraïbes bi moo nekk noonu, ak laaj, ñetti doomu laaj, ñoom laay def si gënn gi daal di ko dëbb ba mu saf. Te mu ne ndox bi ma ñurugee, sauce bi mi ngi sax sax te dara ñëwul. Waaw, léegi dama siy daal di def kii bi, tamaate doom bi, def si kii bi, jaxatu bi, am si carotte bi, ñoom kànji rek lañ ciy def sax ak kii def si légumes yi daal. Ngi fu mu neex nga def patate, bu bëggee patate def si, wala pomme de terre. Mais comme marché bi amul dara, boo ko defee nii tey neex, bu bëgg de boo yokkee loolu tam day gën rek, day gën a neex rek. Waaw, léegi mën naa ci def ñu ngi dëbb noonu nokkas bi, géej bi, géej bu neex la, géeju Casamance bu neex, fàtte naa leen ko wan. Daal di ci sànni tuuti yoxos, bu ci amee baax na, bu ci amee amul it yàqul dara. Nokkos bi ma leen wanoon mi ngi nii, dëbb naa ko ba pare. Léegi nag may daal di ñëw sotti ko si. Léegi ma bàyyi ko tuuti mu ñor. Léegi gis nga presque ñor la, togg bi dafa gaaw boole si, bu bëgg dee togg bu yàgg. Waaw, duy yàgg moom, togg bu gaaw la. Gis nga crevette bi bu la neexee nga def crevette, bu la neexee bu ko si def. Boo amee bu wow bi baax na, boo amee poudre bi baax na aussi, nga def ko comme li ma ko def sànq, ñurugee ko rek mu neex. Waaw, léegi gis nga jën yi firiir naa ko ba pare moom it. Léegi yii laay dugal daal di gën a wàññi gaz bi, bàyyi ko mu baax. Ma dugal jën yi. Daal di dugal jën yi. Dugal kon fumée bi. Lànk rek ci kaw. Daal di ñëw nag. Sànni ci crevette bi, waaye ko lànk mu baax. Jaboy bii boo ko firiree ba mu wow boole koog moom, defar sa bëgëj noonu la neexee. Jën boo am, jën bu mag ba jën bi gën a ndaw, soo ko fa toog jeni saf. Waaw, léegi nag ñu bàyyi ko mu baar ndànk-ndànk.
ci kanam légui ma ngi niti daxal bisab bi ñu xaar tuuti mu ñor may xaar suñu ciw tamit mi ngi niti bar ndank ñu xaar bëgg bi paré légui gis nga dama ko tek ci feu bu ndaw bay ko muy bar ndank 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 aw parce que presque paré na togg bi mo gaaw gis nga sos bi ñu lay mel presque paré na damay togg sama ñank tag rek ñu daal di yegg léegi nag ku bëggul vinaigre nga def si ku bëggul bul def damay ciy def tuuti vinaigre rek bay changé goût bi nag tuuti rek léegi ma tëj ko nii bàyyi ko ci gaz bu ndaw bi ba togg ñank tag ba pare ah léegi seen cuu paré na macha allah cuu jën bu am kom ak bëgëj ma ngo ngi ni am crevette nga sos bi sos bi mi ngi placeam ñu la war a mel waaw parce que defar naa sama plateau bo xam ne def naa ci boor bi tuuti crevette yépp ci décoration bi rek bëgëj baa ngi noonu mu daal di yekk nag recette bi ma leen ko yekkal yéen ñëpp bàyyi wuma kenn waaw pla bangoogu togg leen ko neex na trop te neex na si nawet bi gaaw na waaw te mën nga ko togg ak cin bu la neex xaar yeneen togg rek inshaallah.